aywa a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmat shaykh ughdur lana bi asal mahdari wal ta'atufi bi nasratin tatnafir kon mbokk yi ngeen baal ñu numéro 3 bi démb ni ñu ko bindee dafa am jaxasoo jële nañ ci tuuti ay njëriñ waaye numéro 3 bi nga xam ne moom leer na moom la ñuy waxaat nii tey kon def nañ ci lettre misri bi ci bindab Seyda Khadijatu Diouf jàngoon na ko démb waaye lettre ba dafa jaxasoo woon tey nag bi nga xam ne moo indi numéro 3 bi ci leer bi moom la ñuy jàng nii a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima wala kawkaatin lima sabaq nasraq bila qurrat la tarakal mustaqim wa ala qadri miqdar azim yaa himmata shaykhi ughdur lana bi asal mahdari wal ta'atuf bi nasratin tatanfir kon man baal mi nag man su ma wax ubbee ci bu ma defee commentaire bu ma paree damay dégg soit da ko xam alhamdulillahi rabbil alamin hamdu moom kenn nag moom mooy laam waxoon naa ko démb hamdullaahu bii nag abdullahi moo ko mën a jàng moo tax képp ko jàng te taxawaay bi jëmmoo mooy tax jëmmoo njaam mooy tax nga mën a jàng kii boo gisee ñu dañ koo laaj naari laaj ko naari dañ ko laaj bàyyi ndax maqsad yi te buñ ko doon wax mën nañ ko mburum gan ndax ku tar bii rek nañ koo jax bàyyi ne déedéet te kat tey moo fi am na tey am nañu tar bii sax am nañu mburum gan bàyyi ne amal maqasidu faasu arif maqsad yi ci xaarif te nag maa ko lu ma soobin bi saaka arif nekk ma sa taw nga nekk arif tar bii rek ñu ne pare nga loo ko kun ko nag man xaarif bàyyi ne déedéet ñu ne ko bàyyi ne ñun lañ jàppoon maa arif mu ne déedéet bal man baqa bahdal fanaay wa salaka naaja rasulil haqi wa nafsa mara xaasaahu wa rajulu unsa aw sakar wa siru lil xayri boobal wata lii nañ koy leer nit ñi ñaagee rey nii ci tur yi bàyyi ñu ne waaw kon turi ko mu ne bal man baqaa koo xam ne am na ak des bahdal fanaay nag fekk balaa ngay xam baqaaw dangaa des danga waaye des bu jiitoo fànnaaw déedéet des gu fànnaaw jiitu nga jeex takk des wit nag mënoo ko def lu moo cay aji des gi rek ku lu man alee fara way xawsu wacura bi rek foofu nga mën a def baqaaw fànnaaw it mënoo ko defee lu mooy ci faan yi ka jeexal yem walaaw may sax yi sabitu comme yow mën laa dàq mën laa saxal yàlla mooy effacé yàlla mooy saxal kon ca dàqam nga dàqoo xee ca saxam nga saxee xee loolu nag mooy am baqaaw ba def fanay wax loolu la am na nekk wasaa salaka naa jë rasul ak waxoon naa jë rasulay ndax rasulay ngërëm ma mooy yebaadaat ya rasul xaq bi mooy soobu ca ay dëgg la waxuma nga dikk ñu ne Moussa Kare nanga mooy nanga loolu du soobu ci Moussa loolu du soobu de loolu ay turi dëgg lañ waaye soobu xoo ca ay dëgg ndax bëri na ko def Moussa Kare te amul fatu def Moussa Kare te boo ko laajoon lan mooy loolu doo ko tekki loolu du su la ko xaqay da ngay soobu ci ay dëgg ga ak benn dëgg jàng nañ ko léegi ci boo na nga déglu yoo xamante ni mooy jaayu bi juróomi xaq ca ngay jaar boobaa benn xaq la fay nekk benn xaq juróomi xaq dañ ko tudde jaar yi lañ tuddee ay xaq jaar yi lañ tuddee ay xaqiqa waaye benn xaq fa nekk ci ay xaq ngay jaar fa na jaar fa mu jaar ba nga nekkee xàqu na xàqoo xëy nga xàqoo ko loolu nga leen tuddee taaku nga cay def taaku xàqu ba boo ca diggee da nga ciy def taaku mooy turu ko aqaay da ngay dugg ci dëgg ga ba dëggoo ca dëggin wa moo nag noo koy defee nag boo ko bëggee xam
ba tey mën nañ koo expliquer waaye day gudd waaye xaq bu nekk na nga ca war a jaaree ba dem caaq ba moom nga war a xam nag mooy sulukul ak au salaka daa jël sul ak war nag sama nag fekk nag ba nga pare nag sa bakkan colonisé wala yaa colonisé nit ñi nag liy musiba mooy nga def la ba pare bakkan colonisé di la bëggloo di la bañ loo ku la bëgg nga bëgg koo ku la bañ nga bañ koo ku la nang déedéet fii boo ci duggee doo bëggati doo bañat dañ lay bëggee di la bañee dañ lay bëggee di la bañee lu tax nga bëgg yàllaa bëgg lu tax nga bañ yàllaa bañ loolu de mooy salaka na yo ko nafa na moo sa bakkan xaasa ku xam lii ñeenti garaat yi kooku mooy rëjul kii mooy maari xaarit boo déggee rëjul rek rëjul mooy xaarit jigéen mooy masóor wala masjóor kii ñaari xeetu jigéen dafa am xeetu jigéenu bokkale masjóor ak xeetu jigéenu masóor yépp masóor la yépp jigéen la xaasaa war a unsa aw sakat jigéen boo xam ne xam na ñeenti critère ñeenti galal yi ku ko takk ngay jëmi nit galalu nit ndaxte nëf moo boo ko defee boo bëgg fa nga nekkee nit foofa nga nekkee nag am juróomi galal ngay seen ngay colonel yaa xam ne colonel boo takkee galan bi juróomi galal kon colonel moo xam góor la wala jigéen góor la léegi woo siru lil xayri taa yoo jëlee mbóot mi nga xam ne mooy mbóot yi nga xam ne mooy mbóoti àll yoo nga xam ne moom la jàng ci yii nga jox ko te ko xam ne amul nekk colonel wa baalul wa dara xay wu rëy nga ko jox ak lorane wa baalul wa xatar xam nga lu heure bu yaa jox ko lu dansé nga ko jox moo tax boo gisee ñu bëri yàqu tey ci pays bi dañ jëfandikoo tur yi te ka la ko jox warul la ko jox ndax moom amul mérite joxe ko ndax amul nekkul colonel yooyu doo colonel kon nag yéen ñëpp ngeen sàcc alal jàmbur di ko doxee keroog boo armée jàppee nga takk dégg nga boo takkoon ne benn ne colonel wu armée la wala colonel police la wala colonel gendarmerie la wala colonel douane la bañ jàpp la la ila boo doon douane laa rek bañ jàpp la nga gënu ko waxu na nga dem ba dem man may colonel la ilaha illallah wa baalu wa dara kon nag xamdu booba kenn ka moom xamitu ilaahi xati fi am ji na bàyyi mbay waxee ci la nañu bàyyi na ko man de ilaahu xat sante naa ko jël bi saa tomba ñu ne ko noo ko def damaa kunt mahmoodan wa hamdan damaa nekk mahmood nekk hamdan biir fati sama xam te mahmood laa hamdulillah ci saatu mahmood laa ci martaba ci maqam kon nag loo ko ci waxee kon baax waxoot maqam la boo demee loolu bu la neexee jaar fu bàyyi mbay jaar kon nag kooku mooy kan rabbil alamin ki nga xam ne mooy rabbul alamin yëpp nag alam yi tout ka nga xam ne buñ ku ca avancé moo la puus nga avancé kookee mooy rabbil alamin laahuma nga xam ne mooy rabbil alamin moom lii def ko xam dëgg rek kooka ñu ne yan alam moo xam alamul olwi ak alamul suuf yi xaalamu olwi moo ëpp lépp luy alamul kaw yi benn alam moo ko ëmb lii alamul suuf yi benn alam yi nag mën na ay juróom ñetti téeméeri junne alam yépp nag foo fa fekk koo fa fekk kii mooy rëbbam moo xam nag xaqaayiq yaa moo dem nag kii mooy rëbbam moo tax buñ ko fekkee fële ñu ko xuróotul xaqaayiq ñoo ko fi ne ko ay nil ma arif kooka nag laa moo wax ne moom bagaas kooku mooy kan arrahman mooy koo xam ne moo sànge wa rahmati wa shat loolu ka ko wax kan la moom numéro 1 moo ne sama yërmande ga xàgg na fu nekk bu ko numéro 2 waxee daf ko waxee ci numéro kii rek waaye moom kër dafa ko moom rahmati ko moom du numéro 1 moom yërmande sama yërmande ga xàgg na fu nekk wa rahmati wa shat kulla shay lépp luy sëy yaa ngi ne asiyaa yi moo tax bàyyi ñes rekk ko tasattara fil albasi fal kawnu kulluha masaayu albasi li asal li guy gi yëpp feeñee ko ay càngaayu benn waay rek la benn waay booba nag moom mooy li laay mooy laawo mooy rabbil alamin mooy rahman arahim mooy rahim yi di buñ demee ba tey bañ demee tey péem ñëpp ña moo jox ñëpp bañ joxe ci demee ci péem ñenn ña moo jox ñenn ña yàlla nañ bokk ca ñenn ña nañ bokkee ci ñëpp ñi yàlla nañ ko bokkee ci ñenn ñi
ñu ne ko yow ki ngi présenté moom naqar naa xam bi maliki yawmi diin kii mooy buuru bésa pay ba yawmu diin dafa am yawmal qiyaama ak ayaamu dunya ak ayaamu rëcc ina yow ma ne da dëkk kal ci seen ayaam yooyu nag ayaam bi nga xam ne moo ci gën a for mooy yawmu diin kii nag buñ demee ca yawmu diin ba ka nga xam ne mooy marit ba mooy kii nii ñu ne mooy bésa pay ba dëgg la moom waaye diina dëgg-dëgg nag boo ko xamoon dëgg-dëgg mooy jëmi insaaniyatu insaan waxuma basariya de insaaniyatu fa àqi wajhaka li diini kon ni ko yow yaa sa carcasse bi moom lañ ëmbalee moom lañ sàngee diina ji ngeen la carcasse bi ni mu rafetee bañ xëmmee ko rafet kii bu fexe ñu suñu carcasse bi ndaxte nit mii bindal doomu aadama bi dugg safara taa yu demee nag kañ ko solal mu toroxal ko ka nga xam ne moom lañ ko solal moom musul mi mbubbam mi bàyyi nag yow nag nga dellu ñibbi ba nga xam ne fu nga war a ji mooy musul rëy nag kii nag ma rëkkee mi di léegi nag wax jot naa yaaka yow rek nag naa bëgg ndax yàlla dina wax bi te alxuraan ko wax ñu ne yàlla ko waaye nañ wax léegi nag ku wax ni ñun daal yow lañuy jàmm yaa xam nag yow koy jàmm waaye ñun nag suñ jàmm yaay suñ patron yow dong lañ jàppee patron moo tax fii nag ku xamul patron bii da ngay dem ci ka xam patron mu ne huwal abdu xaqan kii ngeen def ne man moom la yàq mu ne moom dong mooy abdu bi xaqiqatan mooy abdu wal anaamu abidoo kur moom nag jaam nga ci gannaaw fa kulli yaa moxtaar kulli la daal jëlas bu ma nekkee ca bàmmeel bii ñu ne ko ñu ko tuddee nit basare bii bu ma nekkee de basare bi nekkal de man nag sàngooma la ilaha illallah yàlla na nekk yàlla nekk di ñun kon nag moom yaa ko yow dong naa ko moo tax war nañoo dem ba léegi ñu xam buñ jàngee faatatul kitaab ñetti maqaamaat ya fa nekk maqaamu ne am ñetti wàccuwaay war nañoo xam ne maqaama bi ak ñetti wàccuwaay yu diw la ba nga xam ne bañ demee ci iman maqaama bi diw la ak ñetti wàccuwaay bañ demee ci isa nafetal ñu xam ne maqaama diw la ñëw waay wàccal ñii la lii nag soo ko defee kon fàttee boo ko jàngee lii nag mooy mbóot mi nga xam ne boo ko jàngee rek jàngal mbóoti adduna bi yépp su fa kaw booy jàng fàtte bi nga xam ne mooy fàtte ba laa ko def waxuma fàtte ak gars yi boobaa duñ ko def moo tax fàtte duñ ko def qiraat tilaawa lañ koy def lii yëpp waxuma ko ci waxu démb ji xanaa yàlla moo na ma li fàtte duñ ko def qiraat jàng fàtte déedéet tilaawa talaawul fàtta da nga koy def tilaawa mooy lan nan mel nga dikki meloo xeexee ko mooy nag boo dikkee ni bàyyi waxee fànna ari boo ko defee tey da ngay def tilaawa fàtte da ko def tilaawa léegi ndaxte ñett yi li ma waxoon nga def fànna ak bàqaw nga def sa nëf moom su nëf bi kon lii ñett yi ba nga ko defee nag nga def tilaawa fàtte kon nag tilaawa mooy da nga dikki ni moo tax na nga allahumma inni nawaytu bi tilaawati fatiha boo demee ci salafat boobu foofu ngay dégg sikkur nag boo bëggee sikkur demal ca salaatu fatiha salaatu fatiha afdalu sikkur lisaan mooy salaatu fatiha waaye nag kii daf koy tilaawa boo bëggee def sikkur rek demal ca wa rafa'naa laka foofu nga koy demee ci demal foofu booy bul seey nag booy taxawal tu liñu jàng yi def si jàng nag seetal léegi kon nag yaakaar naa bu ko wax ci biir maqaama ya kan la xanaa waa jàkkaar moo nekk ca kanam yi martaba bi moo ne ko yow dong nag ñun ñëpp ndaxte moom moo jiite ndaxte mboolem li woy nit ñëpp benn ilimaan moom benn ilimaan ba yàlla na mooy ilimaan pire mu wax Ibrahima inni jaayiko linnaasi imaaman yow Ibrahima waaye Ibrahima bu njëkk ndax fa mu nekk pays malako la ba ñu mën a jënd waa naasa déedéet
ah kon nag kan mooy ko jiit kan mooy ilimaan waaye xaw waaye dama bëgg a seret kon nag iyaaka yow mii donc ñun ñii ñëpp ndax abudul yow dañoo jàpp nangul nañ la bi maanaam xanaa xamul noo ne boo jël yaa ngi ko dégg seen yeneen bind yi lu yàlla bind islaamam ci yow ndax luy islam mooy nangu nañ la na yàlla bëgg nga taxawee ko nga taxawee ko yàlla lu mu bëggee rek nga amul lu fi nekk te nekkoon na yàlla bëggee lu mu bëgg ci kaane weex ndax kaane weexul kon mi ngi jaamu yàlla ci weex lu mu bëgg ci sukar neex ndax kon neex sukar neexul jaamu yàlla lu mu bëgg ci dégg nga ma limam du forox ndax kon nekkul da ko jaamu forox lay si këre moom ah loolu maa ngi ko jaamu neex du gëri ca neex ga mukk loolu mooy si kër kenn ko ne benn si kër gaaw kat waaw xolam saa ko weex loolu gis nga de ma ngay sàbbal lu lay sàbbale wa in min shay'in illaa yusabbihu amul loo fi gis lu mooy ma ngay sàbbal googu na mooy tëw wiitaay ga mooy lan ndax xorom xam ne xam xorom bokkaale na déedéet jël melokaan sukar boole ko ci moom ndax kaane ji bokkaale na déedéet jël ko melokaan kenn moo tax lii mooy tëw nit nag moo dikk boolente mbooleem gaa yooyu ak seen jikko yooyu mu boolente ko ci benn jikko bii ñu oy naka laa ala xoloxin booba nit lañu bëgg a waxee nitam ki yaa dikk nag kii nag mooma ne na abut ñu naa yow yaag sa gaa yi ngeen ne man ne waaw fu ngeen jëlee nii baal damaa juum saa yi laa nekkoon nag ndeke yow yaa ngi sa wàlla wàll wa iyaaka yow rek na tey lañ di ma di la ilaha illa saraf ak jaaral ma juróom ak mafoon bu jiitu ci arab danga koy firim xasaru ku déggul balaaxa na bàyyi yow buy ne mën ngaa xam ne boo na naa bu du iyaaka naa la jaamu daay la jaamu yow ak mën nga ko ci def waaye boo jëlee iyaaka yow rek naa bu du kon dégg nañu kenn ca bokk yow rek laa ko may kon xam ne yow ma yokk te yàlla moom bu ne yow rek la ñun ne ma yow rek xam nga léegi mën ngaa rekk jula bi yow laa ko defal yow rek laa ko defal déedéet jula bi kay ku digg mu ne yow rek déedéet ñu ne yàlla wax yow rek bi boo ko yow rek suñu yow rek bi yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy kon nag sare suñ sare yàq ko moom suñu xaqiqa yàq ko moom kon nag jeexal nañ tàkk ñun amatuñ liggéey de xam nga lu ñu desi idina wan ñu asirata yoon nga almustaqima wooy jub nga sirata almustaqima lañ bëgg rek wan ñu ko wax na dëgg de ji nga fii wax na idina ndax làmmiñu waa nga xam ne mooy làmmiñu ilimaan ja moom ilimaan ja moo jàng fàtte bii talaaxul fatal may moon waa ja nga xam ne waa ji barke ja moo jàng moo def ci laaw kii bi ma ngi ko jàng na fu nga ko jàngee ca maqaaman Muhammad ihdinaa wan ñu siraatal mustaqim wan ñu siraatal mustaqim ndax te kat ñaari siraat ndax nañ ko kiloon ndax Firawna nee na moom am na tariqatu ko mu mustaar sama tariqa bu jub bii de waaye moom mën a kàcc xam nga xam tariqatu mustaar de siraatal mustaqim nag man nga ko jox la ko di bokk ak moom añ ak reer nit ki te mooy siraatal mustaqim sax mooy siraatal mustaqim de ngay am dépense moom mu ñàkk dépense kon nag siraatal mustaqim ñu ne ma yow siraatal mustaqim nga wax loolu lañ tuddee si bu kamal ittisaal wax joo xam ne ba nga ko waxee question daf si juddoo ñu war koo tontu loolu nag mooy si bu kamal ittisaal xam nga ñaari julli yi àndoo muy mu tàkkaar dañ jokkoo waaye laajte tontu dañ mel na dañoo nekk benn te duñ benn ka laajte ak ka tontu ko duñ benn kon nag dañ ne ko waaw yow siraatal mustaqim mooy lan moo tax ñu indi nag da ko tekkaat siraatal lazina an'amta alayhim ña nga xéewal laa wax seen yoon wa nga jaar na ci ne siraatal mooy ñii la siraatal te mooy nabi na ak gaa yi si dikkiri yoon nga wax mu ne waaw boobu wax de ñu ne ko mbaa xam nga sàkkari amoon na ñaan te dañu dagg baaxam waaye rey li ci yoonu yàlla kooku xéwal la kooku du génneelu siraatal mustaqim de maa yi nga ne yow yaa dañu daggoon baaxam man boo bëgg naa ndaxte koo xam ne kaay invitation bi kaay ma invité la pare
man kay te ba mu génnoon du ma def appal dagal ñu ne ko Babacar bu fàtti de moom la ñaan de te dangal jànje moo ko rey waaw man bëgg naa ndaxte lan dangal jànje mooy kenn ko respecté si dangari bakkan ndaxte dangari bakkan mooy rey xaalis su xamul waaye sa dawa dangari bakkan bu yeboo na la rey mattal jànji na sa jànji bu la matt ba ngay da ngay daqe sa bakkan bi mooy jaan bi nga dëkk ci biir xunt bi mënoo ci dara te nag bu la mattee soo ragalee matt bi nga daal di ko bàyyi mu yàq sa liggéey mu ne man naa dee di Babacar baax na ah ñu ne ko Omar maa yënga ne sax waajoo ñu xamar ci sarata ma tëdd sarata mu ne man bëgg naa ma ne Ousmane mu ne bëgg naa xaalis ci la bëgg dina dégg bëgg naa xanaa yu gën a Xasan ci la dee mu ne bëgg naa xanaa yu gën a Xasan ci la dee mu ne bëgg naa lii nag moo tax ku dëgëru bopp du dugg fi kon nag man day bëgg naa kon nag ëttëb yonent yaa boobu xayril ñu ne ko boobu mu ne yoon wi nag ba jëlee xayril maxduubi alayhim ñañ me defut ñax laa bëgg na ndaxte boo ma deexee fële ca fa gaa yi deexee waaye fekk na ma fekk maa bokk ci groupe ba nga xam ne kenn melu la ndax xam na koo xam ne ba mu deexee dafa continuer dégg ak koo xam ne ba mu deexee dafa dékkaat te dékkee kay man nag ñu laa bëgg xayril maxduubi alayhim ñañ me rek ñu ne ñun de mooy ñoo xam ne ak ci maqaama radiyatan mardiyatan mooy kon priorité wan foo ko bëgg a dem waaw foofu nag pays nord la foofu moom amul rayante xam nga pays sare moo am rayante waaye fii amul rayante xëy na wax dëgg àlli kon nag seetal ëttbale pays sari xala mooy ñi nga xam ne la seen amantaale ñi nga xam ne xëy maxdu bi àll mooy lan mooy iman wala daaliin waxuma ñu réer ñi de ndax ñi nga xam ne melawuñ leen waaye dañoo réer waxuma nag duñ leen nañ nag fekk nag ñoom melawuñ leen ci xam nañ maarifa réeruñ kon nag xaarif ni fii xaarif ni lu mooy fii xilaaf kon léegi kon fatiha ngoo wa salaatu salaatuka wa salaamu ak salaamuka xaala sayyidil awwalina yal na nekk nga xam ne mooy sangu gaa yu jëkk ya wal aaxirina ak ñu mujj ya wal alqadimina ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon wal baaqina ñoo fi des ba tey jii laa ilaha illallah sangab awwalina yi te mooy sangab aaxirina ya ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci fii xaqiqa ba mooy xadim moo fa nekk sang ba ñëwee fi nga xam ne mooy pays nga xam ne mooy pays fi nga xamante ni mooy pays baqaw bii fële mooy wëccu laahi ba fii mooy wëccu la bi ñoom mooy sangu seen ñoom ñëpp mooy sangu ñi nga xam ne mooy sangu wëccu laahi ba ak wëccu àq kooku laa nag yàlla nga xamante ni salaatu ak salaam yàlla nekk ca kooku léegi nag mu des nag ñu xam kan mooy sayyidul awwalin wal aaxirin nag kooku moom nañ ko jël nañ ko jox benn waay nag ndax teg ko foofa moo gën yaa ngi xool sa xel nga nekk ci leen dégg nga sangam ñu njëkk ña ak ñu mujj ña nekkoon ci xaqiqa ba ak ñu nekk xamuloo ne boo déggee awwal ak aaxiru mooy ñaajale ñu tuddee xadim ak baaqi ñoo dikkaat ci biti rek deux moo dikkoon taxaw fële ñu ne ko awwal aaxir deux dikkaat fii ñu ne ko saay sa ko bàtt du kenn fi ñaar ñu nekk de moo dikk taxawee ñaar tànk ca biir ñu ne ko sayyidul awwal wal aaxir bàttee ko mu dikk ci biti ñu ne ko sayyidul da nga muqaddimin wal baaqi qadimin wal baaqi kon nag ñun defal ñu salaatu ak salaam su kookee salaatu ak salaam defal ñu kookee te salaatu bële moom lañ tuddee un salaam bële moom lañ tuddee deux te deux booba mooy moo nekk de
3 déedéet 3 ñoom ñaar nag lañ ñaar ñu boole te salaatu salaam xam nga plus ak moyen boo amee ci la courant da doog a dikkee kooka nag courant mooma de mooy sayyidul awwalina mooy sayyidul aaxirina mooy sayyidul qadimina baqi won naqtasu ñi ngay jégal spécial aaxira tëjaliyaat kee xam ne mooy muñ ak tëjaliyaat yi ba tëjaliyaat yi di tëjali day bëri ko ci moom fa lay jeexalee tëjaliyaat ndax lu dikk gën a am mësër lay doon ni ko tudd ci tëjali wax dëgg de ndaxte xaqaayiqi ba ñuy tëjali foofee mooy tëjali waaye bañ dikkee ba nga xam ne mooy 4e nag mooy darjeel tëjaliyaat man misireen maa ngay jégale spécial àqta jëlaat yi wa masor baqaay sàtt ci ko de mooy feeñeekaay baqaaw sàtt ba nga déggee wucc fu rëdd mooy baqaaw sàtt rëbb boobu moo nekk de saatoo baqaaw ma nag kii mooy baqaaw sàtt maa ngi koy jégale spécial billaahi woy kii yàlla baax na mi nga xam ne indi nañ ko tey ñu mën ko fi ne ko ni ñu bëggee maa teqale moom mooy aaxir tëjali ak saati te mooy masor baqaaw zaati xam nga pàddee lay dikkate de ba mu dikkee moo nekk de aaxir tëjali ak te mooy masor bokk na kon bool nekk na tëjali nekk masor masoram bii nag moom nañ sujaataloon aadama masoram bii nañ nanguloon aadama ne mooy patron pays bii nan la ñu nanguloon masoram bii ne ko yaay patron pays bii mooman leer mooman la naag fii di yaani sectrice di doon nag mooy mësër booba nag maa ngi ko jagale spécial man misri nayoo spécial bu mu bokk na nuyu bële maa ngi koy jàngale aaxir ci jëlaatee bu mësër ba kay saati ñu ne ko bis misri kooku mooy kat mu ne lu baa bina ki nga xam ne mooy seggitu suñ seggit yi la day no dam waaw jotagul de ki nga xam ne mooy lu baa bina kooka laa wax nag moom laa jégal nuyu spécial ñu ne ko misiri kooku mooy kan wa aadamu qulubina kii aadamaam suñ xol ya wa ajsaadina ak suñ yaram wax dëgg de kooku moom laa jégal nuyu man misiri wax dëgg de waaye misiri moom mën a nuyoo waaye kenn mënta ne kenn mësta nuyoo bàyyi nuyoo bii nag mosuma ko dégg ci kaw suuf kii nga xamante ni mooy aaxir tëjaliyaat kee xam ne mooy mësër ba xaysaat kee xam ne mooy lubaa bina wa aadama quluubina wa ajsaadina ñeent néew maa ngi ko ne wa arwaahina tey mooy suñ aadamam ruux yi wa hayaatina mooy suñ dund wa mamaatina mooy suñ dee fa lañ dundee fa lañ deexee fa lañ boole fee faanal ak baqaaw mooy faanal fa lañ ñaar loolu ñu ñam ci loolu kii mooy fañ dundee fañ deexee mooy fa nga mooy wujura bi kullu man alayha faanin wa yabqa kon faani ak baqaaw mbaa nga dise ci wuccu kii nag mooy dundeekaay bi mooy deekaay ndax jeex na wama wala sarat am nañu nekk ci yooyu nag la ca war a la ca gannaaw yi nag am na nekk ci gannaaw yi yëpp loola moom xel ma su ko wax bàyyi wali nabi yu tudd ko wali tudd ko xilaaf tudd ko mayit bàyyi naa ko ci gannaaw war sama waral ak baaraam sakkatoon la nekk ci gannaaw xel su ma ko waxoon fii yoon misiri ma itam nañ la dal gaa yi dal ma ko bàyyi ak la ca gannaaw loolu yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa la ilaha illallah bii mooy nekk xarit yi assalaamu salaam xaaleykum yéen nekk ci xaarifin yi salaam mooy kan xanaa numéro bële rahmatullahi mooy kan xanaa diw sàngam waaw barakaatullahi wa kan la xanaa diw sàngam kon nag salaatullahi kan la ñu ne xanaa waaw salaamallahi wa kan la xanaa di rahmatullahi wa kan la xanaa 3 ma barakatullahi wa kan la xanaa 4 yii nag xaarifi ne ñeent yi lañ làmboo yàlla na nekk ci yéen ñan yéen xaarifi ne
ndaxte lii te li ñeent yi kenn mën koo boole mooy xaalis boo xam ne xaalis kaani la moo tax nuyoo bii mi ngi doog a wàcc place fu ñu ko mos a nuyoo la jiitu pays bii nuyoo buñ fi indi buy signal rek waaye nuyoo bi nag mu ngi doog a wàcc ay place am salaatu jël place am salaam jël place am rabat jël place am baraka jël place am ñu ne ko nag misiri sa nuyoo ba kañ mu ne maa taaqabat fii mi ngi uut ante safaraatul muhibbi ay hikkati ko sopp waxabaraati ak rongoñam fii hikkat ak rongoñ xam nga nit boo diggee ba mu ne rongoñ ci génn fii hikkat ay rongoñam cay tegee maa ngay ñaan ñett yi bu mu dañ ba mu dañ maa taaqabat fii xuutu na maanaam gannaaw na safaraatul muhibbi wa abaraati yal na salaatu ak salaamu ak rahmatu barakatu nekk ci yéen ak kañ wama talaasat fiig ma ngay niileel fiig ma ngay niile isaaraatoo joxoñam ya wa ibaaraatoo ak firiya xam nga joxoñ dañ dem ba mu yàgg bu gisatul joxoñ soo noonu yow ba mu yàgg ba tey gisatoo yow nga gis fa ndend kese nga ko ne waa ji dafa jógee loolu mooy joxoñee nii li na yow ana ki nga joxoñ mu ne soot baaram ñu ne ko yow daf nga waaye baaraatoo ak fii mi nga xamante ne boo ko bëgg a tekki boo ko bëgg a firi gaa yi da firi ba nga ne waaw ana ki noonu firi ma ne man kenn xamatuma la ma waxati feet loola ngi am joxoñ yaa ngay niile firi yaa ngay biime yal na salaat toog salaam ak rahmatu baraka dekk ca wa ahwaaluhu ak xaal ya wa waalidaatuhu ak waalidaat ya gis nga ni mu yàqoon dépp feek xaal ya ak waalidaat ya ña ngay biime xaal doo xam fu mu fa doxale ca xaal waali duñ am benn waaj bu dikkati xam nga boo demee lii dafay indi dog ba li ma jàngoon léegi dafay dikk doo koros bi àlluma xàqiq ni bi ka taqiqan yeskutu nisaba waru taboo ndax dañu oddaf nisa bi dañu dem ba tey doo gis ci benn nisab martaba doo ko gis ci martaba waru taba taayunaat ak taxalluqaat ak itibaaraat yëpp doo ko gisati fii nag feeg léegi am te fii may toll mooy daayira boobu lañ toll mooy daayira ci cabinet bi ci lañ toll feeg mu ngi am wa maarif ak li nga xam ne mooy maarifa bi feeg maarifa yaa gisatoo ci benn maarif xam nga fii yaa ngi gis maarif xam nga diw mooy maarif feeg maarifa yi demuñ ba nii lee da ngay dem ba maarif yëpp duñ fi gisati ak lan ak maqaamaat doo fi gis ñu ne maqaama bi yonente maqaama nanga maqaama yëpp feeg ñu ngay nii lee yal na salaatu ak salaam ak rahmatu barakatu des ci yéen seetal de isaaraat yi dañoo dem ba amatuñu njoxoñ firi ya dañoo dem ba firi ya yàqu xaal ya doxatuñu iraadaat ya xamatuñ nameel maarifa amatuñ kuñ xàmme maqaamaat yi amatuñ fi maqaamaat feeg juróom yii ñi ngay niile yal na salaatu ak salaam ak rahmatu barakatu nekk seen asalaamu salaamu xaqa qadri yi moom boo ko déggee salaam ak xamula ko salaam mooy xaqa qadri wa miqdaari mooy salaam dëgg niwoom ba ak niwoom ba xam ne mooy day niwoom ba loolu boolente mooy salaam ndaxte xaqa qadri mooy baab ba mooy biti ba miqdaar asi mooy bitam ba kooku mooy salaam assalaamu salaamu xaqa qadri wa miqdaari asi loolu mooy salaam de ki nga xam ne moo boole ñaar yi ñu ne ko naasiril xaq bil xaq kooka nag mooy salaam yëli yi li ci tegee inna min huna nekk na fii man koo xam ne ma romb naa bi baa bi jannaabikum boobu misiri ma koy waxal nag am na ñoo gis fii nii ci biir Mauritanie romb nañ seen buntu côté bi al mutasawwifiin ñoo xam ne ñi nga sëpp de xool ilaa baabikum jëm seen buntu bi
al mutasawiqina ñoo xam ñoo bëgg ilaa ahtaabikum seen côté am na ñu nekk fii ci man ci Mauritanie ñoo xam ne romb nañ sa bunt ba ñoo xam ne dem nañ ba sëpp ba séenlu ci sa bunt ba ñoo xam ne bëgg nañ la nga xam ne moo nekk sa côté ñooñu de yëddu ba dañoo sàkku min fadlillahi ca ngëneel Allahu la gis nga bàyyi damay wax ne bàyyi mooy ngën bàyyi mooy fadlillahi ñoom ñooy sàkku ci fadlillahi fan lañ koy sàkkoo bi lisaani faqirin seen làmmiñu faqiir wa ndaxte booy ñaanee fii làmmiñu faqiir ngay ñàkkee da ngay nekk faqiir mooy borom xaajo xam nga ña xaajoo yàlla dañ am porte parole mooy lisaani faqiir kuy ñaan ca làmmiñu ngay ñaan limaani faqiir ñoom ca lañ jaanee de laaj ilaykum ci yéen lan la ñoo laaj dawama muraqabatikum muy continuer di leen def muraqaba loolu lañ bëgg daal ñu ngay ñaan nga dem muraqabati boo xam ne ko mooy contrôler boo xam ne contrôler boo xam ne amul suite du dagg xam nga boo gisee poste boo xam ne poste contrôle la poste ba police bi ci yendu ak bi ci feneen du bokk waaye kon poste ba mu fa continuer ñoom nag dañoo dëgg nag muraqaba boo xam ne day contrôle boo xam ne day continuer ak lan au moins satatakom dañu bëgg day continuer jox ko yow yéen ndaxte bàyyi yéen la dama bëgg a jox ko yéen contrôle ak yéen continuer contrôle ci yéen ak continuer jox ko yéen wa moo saadatam ak jox ko yéen xenda kulli harakatin wa sukkoon fépp bu ñuy yëngatoo ñeenti yii ci yow lañ bëgg ñu yokk ci muraqabatu ak muwaasalatu ak musaatu mooy ñett yu kon lii lañ bëgg ci yow mu konti coom fu ñuy yëngatoo ak fu jëlee xalban wa xaaliban ca seen xol bay yëngatu ci biir ak seen jëmm ji xëmb ko lañ bëgg nag ñu boole ko def taxawee ko saahiran wa baatan ci biti ak biir wa nahmaduhu dañ ko sant taala ñi ngi koy sant ak moom taala xaalaama ci li nga xam ne xasara jóge bi ci moom lim ñu jegale minal fadli nga ne lii mooy Cheikh Ibrahima xam nga wax naa jëmi nga ne dafa am ko moom di ko maye ñi ngi sant yàlla nag bi mu ñu jagalee nga ne lii wax dëgg de bilaay nga ne lii wala lii nga ne lii waaye dëgg-dëgg yàlla ji nga ne moo jar sant yàlla boo ko xam ne alhamdulilah koo xam alhamdulilah xanaa jërëjëf rek yàq na liggéey kon nag alhamdulilahi rabbil alamin mi nga xam ne moo joxal al-istihaad al-istihaad wa ko ne tëdd mooy biiram bi nga xamante ne kon nag moom moo ñu jagal lii cey xaalamaa xataa bii ñun fan war na la boo ñi ngi sàkku nag jagal ñu ngëneel li waaye ngëneel dafa rëy ñi ngi sàkku asiyaadata yokku fil jamee ci ñëpp nag ñëpp ñu nekk ci biir ngëneel bii ñi ngi sàkk ak yokk yàlla ñu yàlla boole ci biir ngëneel ak lan wa fil muwaasalati ak ñu bara santé ak moom min haysu antum ba wa fiiha wa fi ma dégg nga fiiha wa min haysu nahum loolu la nañ barasant dañ bëgg a joral barasant min haysu antum fa nga xamee ne yéen ci ma xam antum ba ñu barasant yéen ci antum mooy yéen ñii ci njax wa fiiha ak ca biitam bay nekkee ca fiiha yi ñu jokkale ca biir fiiha wa min haysu ne ak fa nga xam ne mooy naxlu ga ñetti place yii nañ jokkoo ak yow ci antum ga ak fiiha ga ak naxlu ga bilaay bii lettre suñ ko jàngatoon xay kon xay am waaye jërëjëf nga xamante kon kële daf koy jaxasoo waaye bii moo dikk nag gaa yi ji nga misri moo nekk làmmiñu fëqru wi gaa yëpp misri di leen laajalee ca laaj na wa ndaxte moo xam laajale kon maa ngi leen laaj ci lisaani ci làmmiñu faqrihim seen làmmiñu fëqru te mooy man maa ngi leen cee laajalee ci fëdd bi nag fan nag ñu jokkoo ca antum ga ca fiihaa ga ca ay ca ak noonu dégg nga de ndaxte antum mooy biti yéen
boo déggee anta mooy ku njor bañ nekk ca biti ñu jokkoo biti wa fiihaa bañ demee ca biir ñuy fiihaa ñu jokkoo fiihaa ki nga xam ne moom ca biitam lañ nekk waaye su noonu ba xam ne mooy naw mooy fii nga xamante ne mooy pays yu tijjali àqru bi ñu ndikk fii ci nawnu bi nawnu xalaqnaakum wa saddadnaa nawnu bii nga xam ne boo déggee fu ne nawnu ñun ñoo def nangam foo déggee naw rek ci ñun fii ci pays nawnu la moo tax yàlla nañu yàlla jokkale ko nag ci ñetti pays yëpp xay su antum wa fiha wa ay su min ay su nawnu waqat wajadnaa fekk nañ fil aaxiriyati ci suñ aaxiriyati min taasiri loo xam ne mën naa yëngal fil xuloo bi ci xol fekk nañ ci aaxira loo xam ne na moo yëngale xol maa loo xam ne lam na ci fekkuñ ko fekkay raxaay ci feneen ñi mooy ci muy ëwul ko fekk nañ ci aaxiratu luy yëngal xol loo xam ne nekku doon ca ëwul ko fan mooy aaxiratu xam nga ne dëgg-dëgg yàlla mooy yaa aaxirul awaqir moo tax ñu dégg ko aaxirul awaqir fekk nañ ci aaxir wala aaxiratu koy lakk aaxira bii moo gën ci yow sa ëwru gën moo gën ci ñun it ñun nag fekk nañ ci aaxiratu loo xam ne fekkuñ ko ci keneen nas bismillah dégg nga loo xam ne mën naa yëngal xol wax dëgg de xam nga bàyyi nga mën dikk mu yëngal xol yu jëm ci yàlla kon nag waqad wajadnaa fil aaxirati min at-ta'siri fil qulub maa lam najid fi xayriha kun naa nekkoon nañ bu njëkkoon nu saa yi di jënoon alxaq gisoon nañ ko waaye xamoon ko wala asmaa yi sifa yi tur yi daan nañ ko gis wasifaate ak melo gisoon nañ ko ahad yi yetal ñoom ñëpp ahad yi lañ ko gisee ñun dañ gisoon ba gisee aadiya yi gis ne mooy xàqu mooy ismu mooy sifaat ñun loolu rek la ñu waxoon mu njëkkoon waaye xamuñ nag lii mooy xàqu lii mooy sifa lii mooy ismu lii mooy saat ñun bu njëkkoon bay ngay aaxirati dikka ñun dañoo gisoon asma ak sifaat yi aadiyatan yu saayidu day jeno day almusaayidu ku jenox aadiya dafa jëloon moom maax wan mu ifaaso boobaa gisu nga lu mooy aadiya rek te kat rew aadiya boobale moom moo nekk ne xuróo su laa xayiqi te kenn mënu xamul loolu ne mooy xuróo saa xayiqi moom aadiyatu boobu moo dikk ne aynul maarif te kenn mën sa xam ne mooy aynul maarif lu nga tey jii bi nga dikkee yow mii nii kon nag ñun ñëpp dañ ko jëloon yu saydu almusaydu maax wan wala ma ataytumoona ba ñu dikkalee ñun nag ba ñu dikkalee yow kan yow Cheikh Ibrahima wajat naa lañ fekk alxaqaaq aqrab moo gën a jege minal qurbi ndeke xàqu moo gën a jege xam nga da aqrab min habli warid la wax déedéet xàqu moo gën a jege moo gën a jege ñun nag ñu doon xoolee gisuñ foon luy xàqo sifaat isbam turu tey aadiya lañ gisoon rek ci bu njëkkoon ñu naan kenn fi nekk ndeke kenn kay nam fa nekkee ak ca nekki la ñun xamuñ ci woon dara moo tax laajte bi ma leen laaj nii laajte bi dafa walaabal foo dugg ko nga fa gis ba nga dikkee da nga leen dàq am fi duñ fi am mukk ba nga leen dàqee duñ fi am mukk nga am fi am leen te doo leen fi amal ndax boo leen fi amalee booba da nga indi bokkaale te boo leen amut doo jëriñ ci ki nga xamante ni lii nag ki ñu ko may mooy waa ji ne tey kon nag alhamdulilah bi nga xamante ni ñun yàlla cërale cërëb ñu firi lii ne tey kon nag fekk na ñi dikkee ci fii tey ndeke alxaqu aqrabu min al qurb kon nag moo gën a nekk fi koobil ibili jagañu gilem nag ñam jigee gilem ndeke moom moo ko gën a jige moo gën a jige fi koobil ibili wal maqaam ak maqaam ak borom maqaam lañ jigante ndeke moom moo gën a jige loolu wa maqiilu sa yërëti ak yendookaay garab ak yendookaay mooy keram nga ndeke xàqu moo gën a jige loolu moo gën a jige kan naarin dégg nga dégg nga ñun
kaana nekkoon nañ kaana nekk ra'ayna alxaq kaana ra'ayna gis alxaq wala say xëyru xam nga lu lay wax ñun dañu gis àq dañ dalee ko ñun xam naa boo xam kunna ra'ayna alxaq moo gën a rafet ci ñun di ñun nekkoon nañ ma njëkk di gis ne dëgg moom dëgg da nga am dëgg rek xam dara am xàq rek xam la say xëyru ménage si noonu bañ nekkee ca noonu ca mooy noonu mooy fii nekk nii biñ nekkee ca noonu ko dañ nekkoon gis ne xàq fi nekk rek wa aaxiriyatan bañ dikkee ca aaxiriya yusaayidu dina ko jorot as musaayidu ka jorot isbaatan wa baqaan bañ dikkee dama koy arrière woo ma xiiru sajari bi maanaa kera garab ak garab bindikat bi kaana kunna nekkoon nañ ra'ayna alxaqa loolu nga war a bi loolu nga war a wax nekkoon nañ ñun di gis xàqa wala seya xayruhu min hay su naanu fañ nekkee bañ nekkee ca nanu loolu lañ gis ne xàq rek fi nekk amul fi nekk wa aaxiratu bañ dikkee ca aaxiriyatan yusaayidu day jono moom almusaayidu ko ka jono isbaatan wa baqaan bañ dikkee ba ca aaxiru ka janoog moom day janoog moom saxal mu saxal ko ak des kaana da nga kun naa nekkoon nañ maa fay naa dégguñ kon muraad lay namal yàlla mi naa sax kon ñun bu njëkk nekkoon nañ lay yàlla namoon dégguñ koon bu njëkk ba àq dëkk ko la yàlla namoon ca aadiya dégguñ koon bu njëkkoon ba nga xam ne àq dëkk ko min haasal alam li yàlla na ma ci alam bii kon nag xam la ma jiikum lu jiitu ngeen dikk li yàlla na moon ci alam bii ñu nekk lu jiitu ngeen dikk ñun xamuñ koon wasaadu yokk naa allahu yàlla la na ñeen ñu alxayra yiw tey nag xaalam bii bi nga dikkee yàlla yokk lañu yiw boo xam ne asaayu biti boobaat ak biir yàlla yokkal nañu yiw biir ak biti ak biir yàlla nañ ci bokk waala man a xamal nañu ana ma ji naka ñëw waaye dañ kenn ñu ko cën ana ma ji naka ñëw waaye dañ leen ñu ko cën xayrun la naa moo gën min alfi ma ji in ilaykum dégg de xam nañ ne ma ji ana waahidan minkum yow nga ñëwal nu sa benn ñëw sa dikk-dikk nga dikk ko ci ñun sa benn dikk-dikk ci ñun xayru la naa min alfi ma ji in ilaykum suñ di junne dikk ci yow sa benn dikk-dikk moo ko gën ñun wax dëgg ndax man ngaa def junne dikk ci moom te xamuloo ko te moom bu bëggee nga xam ko day dikk ci yow bu dikkee ci yow rek kon sa benn dikk-dikk bi moo gën suñ junne dikk-dikk maa alima naa ànd ak suñ xam anal xayra naka yow maa akartu mooy la ngeen yéex xam nañ ne ndekkee xayru daal mu nga ci li nga xam ne mu ngeen yéexee waa tax wala après xayru dégg nga ñun yàlla lañ tudd Moussa ñu ngi yéen a ngi toog li tooy yéen a ngi wax yéen a ngi dugg dégg nga ñun xam nañ ni laa nurid ñu namm ilaa ma arakum xam nag yëpp nag ñun duñ namm lu mooy li nga namm wala nurid bu duñ bëgg ilaa ma ahbabtum mooy li ngeen bëgg waxaa yëgal naan ñun natta tafal ñu ngi yalwaan xam nga taalibe yalwaan li muy jëlee mbàttam ne taalibe yalwaan mooy tataful mooy ñu ngi yalwaan xaalaa mawaaril dégg nga xaalaa mawaaridi abi dégg nga xeej ñi ngi xaalaa mawaaridi ka mawaaridi la taabal xam nga maa ngi def surtout maa ngi def
léegi nag maayida bi nga xam ne mooy surtout maayida taabalu lekk booba tey nag nga tey insa indi doon taabal ba maayida mi ngi nii insa dafa wane maayida bi ñu nag nag tamit ñu ngi yalwaan xaala mawaidul iidi ci li nga xam ne mooy taabalu feet ba al muhammad yi nga xam ne mooy taabalu xeetu muhammad dafa insa dafa xam ne xeesa tàkkoon xeeran li ëwali naa wala àqir naa booba xeesa xam xilaafu mooy wax ne yàlla jox ñu taabal bokkal maa yi bokkal dañ koy ñëw njëkk moom la ñuy feetoo waa ëwal moom la ñuy feetoo waa àqir moom la ñuy feetoo taabalu ndab jooja lekk jooja tey nañu taal nañ suñ mbattu pour lekk pour si wàllu ci maidatu muhammad yi ndanga nag kon nag nastamtiru ñu ngi taw mooy taataan saahiba barakaatikum ay xiini seen barka yi seen xiini barka yi ñu ngi taataan dégg nga wasaadat naa wasaadat naa barakaatikum wala boog xam naa def ba tey baax na wasaadat naa dañuy barakaatikum seen barke ñu ngi sàkku dolleeku seen barke waaye xam nga bu lee ko ne nastantiru saahiba barakaatikum wa siyaadatu barakaatikum wa siyaadatuna bi barakaatikum ba tey baax ñi ngi sàkku seen xiinu barke ak dolleeku seen barke kon nag wasin haadan ak ñu mën a buur jóg la woo ñi ngi sàkku ñu mën a jóg nag naadu mooy nga jóg war a jaa ana ak yaakaar fi coom ak yooyu itam yéen dundal ngeen bi ci seen dikk gii mayital asmi dogu dee dogu ya dog nit ñi dogoo jëm ci yàlla dogu ya dee xam nga nit ñi dañuy dem dogu jëm ci yàlla ba mu yàlla dogu ñi dee nit ñi yoo xam ñoo dogu ci yàlla bi yonent bi dikkee moo dekkal dogu gi loolu nag dekkal dogu boo déggee dekkal ñun dañu fa ne ñu ne bépp ra su xam ne rek dana am koo xam ne mujjee dig la déet du boppi sekkal yi de sekkal ñetti sekkal ci xaqiqa mooy sekkal boo xam ne yonente ko ak yonente koy dox da koy dekkal ak sekkal boo xam ne ak wilaaya koy dekkal ak sekkal boo xam ne ak xilaafa koy dekkal yi alquran tudd yooyu nag sekkal yi dañu ëmb sekkal bii nag bu ci dikk beesal ñëpp ci moom kon nag lii sekkal bu nekk ñetti sekkal dafa am ay sekkal moo tax sool xër nañ ni bu ñu ko waxee yaa sool xër nañ ni xarnu nubuwa ak xarnu wilaaya dafa dikk am xarnu buñ korosante mooy bii mooy xarnu xilaafa moom nag mooy borom ñaari xarnu yi waaye ñu nit koo xam ne dafa yore ñaari bi jëf walaay di koo xam ne xamuloo maarifa da ngay wax da nga yàq da nga def musiba bu rëy rëy kon nag yey tum bi ma biha maytal ak mi da nga yéen a ko dekkal wa abrahatum ngeen setal ko biha ci moom xaatiral fami ba ngeen déggee xaatir yi ñu daan déggee seetal nga xaatire bañ xaatire mën a ndaxte xaatir boo bëggee xaatir boo bëggee dégg ci waalidaat yàlla yi waalidaat yàlla yi sa xaatir bu bu setul du mën a jot xaatir kon nag yow yaa dikk seetal ngeen di nga xam ne bi xaatiru fahmi kon nag wa asxamtum bihaa man kaana min al-wahmi wa asahtum la da ko yàq wa asahtum yéen a seetal yéen a randal sori bihaa ci seen dikki man kaana ko nekkoon la fi nekkoon min al-wahmi ay defe xam nga xam-xam foog naa ak defe naa yaakaar naa xëy naa soo wutuwul moo fi nekkoon yow nag ba nga dikkee nga indi wóor na ma ne yow nag yaa fi indi kon nag fatasaraf naa tedd nañ bihaa ci sa ñëw gi walhamdulilah yi ñu ngi cant yàlla awalan ci awalu njëkk ka wa axiran ak ca mujj na nañ alhamdulilah ndaxte loolu hamdu fil ula wal axir hamdu booba nag ci ko moom mooy rëbb kon nag ñu wax alhamdulilah yi awala wa axira wasdat naa dolleeku nañ farxan mbégte ñu dolleeku nañ mbégte xaalaat fari yi nañ déggee woon yokk nañ mbégte ñu naar ndaxte naar yi leen yàlla digal woon mooy xam-xam gis nga xam-xam fi ne naar bi dàqa xutba ci kaw suuf tey mu tan yeer booy fekk ne yaa ngi xool wasali tey
tey nag xam-xam boo demee ci réew naar yi la ëpp tey élimaan ya boo demee Mauritanie boo demee ci awqaaf yi nga xam ne mooy awqaaf islam yi la fa ëpp borom xam-xam Mauritanie ñoo fa ëpp tey ndaxte naar yi jàngatuñu xam-xam ay yu bëri jàngatuñu kon nag yow tey ñun naar yi bëggoon nañ yokkal nga ñu te wa bi ma tadamanat ak li nga xam ne daf koo ëmb minal isaaraat yi ay joxoñ mbégte bi bañ ko jotee dañ ci jël ay feles yoo xam ne feles kontaan la wal bi isaaraat yi ak jox ak mbégte minal isaaraat yi wal bi isaaraat yi ay joxoñ yi ñu ci jëlee ak mbégte ñu jëlee kon nag xaqaqaa yenn dëggal alal yàlla rajaanaa su yaakaar fi jëmi ci yëpp yàlla yàlla dëggal su yaakaar ci yëpp waqat bala ko jot na salaamakum seen yoo jëmee ahbaab moo dem sopp yi sa salaam ba sa nuyoo ba àgg na ci yëpp waqat bala ka salaamakum jëmee ahbaab yi ku leen bi asbaan kenn ku nekk sa nuyoo ba jot na ci turam wa wa aayunun ak seen jëmm yi wal kullu mbooloo mi nekk fi yëpp ci Mauritanie yu salim ñu ngi nuyu aleykum seen wayeta xayu ñu ngi waaj li xudóomikum seen waaj boo bàyyi dafa waaj bëgg a bàyyi dafa waaj pour bëgg a dem Mauritanie mbooloo mi yëpp a ngi lay nuyu mbooloo mi yëpp a ngi waaj pour sa ñëw gi wasalaam Mouhamadou Misri atam 1372 ci la Misri bind lettre bi ci la bàyyi doon waaj a dem boobale asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.